kon loolu itam danañ ko ci mën a wër boobu nga xam ne nag mooy sëriñ mel ne yàlla ci kër kilifa yi la waaye bu paree ab biir wane du foofa ki ñuy seet du kooku du foofa ak ki ñuy seet du kooku moo waraloon wër bi nga xam ne doon na ko wër réew mépp loolu nag mën nañ ci indi sallama dalla alayhi laylu ree kaw kaban ala hasihi rabbi fa lamma afalla xaala laa yuhibbullah fi nii ne ni ko turandoom defe woon muy Seydina Ibrahima xalilullah bu jant bi génnee mu wax loolu biddiw bi génn mu wax loolu weeru génn mu wax loolu ba suñ borom nag wan ko dëgg-dëgg boppam ak mooy kan te fekkoon na bàyyam ci jaamu ay xëram kon suñ borom mooy ki nga xam ne moo mën a gindi loolu itam moo waral bi nga xamee ne toll na ci war a dem nga xam ne wutatul lenn lu dul gis sëriñ bi ba liggéeyal ko wax na ne am na bis mook maam Saliou Fall ñuy waxtaan am yàgg maam Saliou ne ko Ibrahim ki ngay seet de ñëw na muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul daan na ko jëmm joojee de bu ma la fa jiitoo li may doon fa rakk may doon sa kilifa kay jiitu ma fa wax nañ ne ngoon googu nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall doogu na ci ne dootul wàññi ko mukk te gisul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul yaakaaram ci la njëkk a feeñal xar baax mooy kon mun na woon dalal masan xibaar ak jébbuloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne kon amoon na relation bu mu amoon diggam ak boromam ba man cee am ak defam ak dindeel gisam ak Sëriñ Tuubaa moo mënul woon a ñàkk ndax li mu bëggoon mënu ko woon a am lu dul gisee Xaadimu Rasul ngoon googu wax nañu ne dëkk bi mu njëkk a jaar gannaaw takkusaan fekk ko fa Cheikh Ibrahima Fall dafa fekk ñu baaw naan mu sukk ci seen ginnaaw nee na bu mu sukkee fi seen gannaaw bañ ñaan ba dalal Cheikh Ibrahima Fall jóg nuyoo daa di laajte ana seen kilifa ñu jiital ko ba ci seen kilifa mu ne ko dafa mel ne da ngeen doon baaw naan de kooku ne ko waaw mu ne ko lu tax tawul mu ne ko ñun ñaan lañ man waaye taw yàllaa ko man mu ne ko man de bu ma baaw naanee dana taw mu ne ko gannaaw am ndox lañ bëgg te yow boo baaw naanee mu taw baaw naanal nee na Cheikh Ibrahima Fall yëkkati ay loxo daa ne ci daraja yi ki ma jëm te gisaguma ko daa ne doom loolu ëpp na bu ma leen ko tiflee ngeen lab nee na daat na leen ci daraja yi nagu bët ki ma war a giseel te gisagul daat na leen looloot ëpp na bu ma leen ko tiflee ngeen lab daat ne maa ngi ñaan ci peppi suuf yi takk ci samay tànk ci ngoon ak léegi ci jëmm jooju muy wër te ni Ahmadou yàlla may leen am ndox ci dara jaam wax nañ ne bi muy daaneel ndox mi day jóge penkook sow ndeyjoor ak càmmoñ kaw ak suuf ci biir taw boobu la Cheikh Ibrahima Fall xuus daw loolu nag la ko jaral mooy ndigalal alxuraan ndigalal yàlla yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaxu ilayhim wasila wa jaahidu fi sabilillahi la'allakum tuflihun inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim te suratul fath man ngaa indi laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayi'unaka taxta sajara ca fath kon yoon wii la jaar ngir wër ku tedd ki muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ba yàlla def sëriñ bi yabal sëriñ Adama Gueye ci ñoom ñaar ñu war a gise bi ñu yabalee Cheikh Adama la gën a gindi Cheikh Ibrahima Fall ci tegtal ko ci sëriñ bi ne mooy ku tedd ki dafa jëloon mbubbum njiit laayam jox ko Cheikh Adama Gueye barkeel Cheikh Adama jiital ko jël na leen mbubbu teg xeetu mbubbum sëriñ Tuubaa moo ne ci biiram moo xeeñ Cheikh Ibrahima Fall wax na ne bi nga ko yónnee tey ba Ndakaar te sëñ Adama romb ko wax nañu ne néegu ñax ba mu doon liggéey ba àgg ca put ba Cheikh Ibrahima Fall dafa xawee ci kaw put ba daanu daw di wër Cheikh Adama di ko wër ba Cheikh Adama jaaxle mu ne ko yow de yaa ngi may xeeñ xetuk ki may wër te gisaguma ko daan ne ko yow mii de xaw ma foo jëm waaye ba wàññi ko bëgg naa topp ci yow ndax yow mii de fa nga jëm ku fa dem dana gis ki ñuy seet daan ne ko waxuma la nit ko wan lor ci ñu mën koo xàmmee waaye sànq lañ wu jël bi sax man Ibra Fall xàmmee naa ko loolu moo indi ànd sëñ Adama Gueye ak Cheikh Ibrahima Fall ak ki nga xam ne mooy sëñ Makhtar Touré ñu yóbbu ko Mbàkke Kajoor bi nga xamee ne nag yóbbu nañ ko fa ñeenti fani koor la du ñaar fukki fani koor
bi fa demee ci ñeenti fani koor gisul sëriñ bi fa la nekk ba juróom ñeenti fani koor nga xam ne sëriñ bi ci boppam moo laaj ana ki ngeen àndal bi mu leen laajee ki ngeen àndal xëy na xel yi booba fàtt na ko ñu ne ko mbooleem loolu yónni woon daal indi nañ ko mu ne ndax amut ku ngeen àndal ñu ne ko axakay mu ne moom laa bëgg a gis lamp ji ko Cheikh Mahamadul Fadal tuddee baayam Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba yaakaaram moo ko di ko wooye wax nañ ne bi mu ko séenee rek daf ne almisbah ñu daw wuti ci néeg bi di seetu lamp mu ne loolu taxu may wax li may tax a wax mooy lii ma leen di wax te xamal gu leen ko lamp bi koy leeral ba mu leer nan ngeen xam ko mooy jëmm ji may seen muy Cheikh Ibrahima Fall kon Cheikh Ibrahima Fall loolu mooy yoon wi mu jaar ba agsi ci ki nga xam ne mooy Serigne Touba ci ñeenti fani koor juróom-ñeenti fan ya la ko gis boo déggee sëñ Moussa Ka naan la ma wax la bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan ci weeru koor bisub dibéer la mbir ma wóor Cheikh Ibra moo rëy ay pexe kon ndeke procédure amoon na bisub dibéer la mbir ma wóor kon am na diggante boo xam ne signature wala contrat amu fa woon contrat baa ngi door a am ci ñaar fukki fan yooyu bi ñu dajee dañuy ñaar ñu bokk pas-pas ndax bi sëriñ bi fatoo ba génn daf ne Cheikh Ibrahima Fall sa borom nangul na la li nga doon sàkk sëñ Bachir ñu ngi koy netti di wax ne xakka alayya muriduhul kabir Cheikh Ibrahima Fall babul muridin la mu ca wax mooy inna awwala ma aqadtu alayhi الشيخ رضي الله عنه من العهد والبيعة قلت له إني لم يخرجني من بيتي إلى طلب الشيخ موصل أجد من حاله نور حق تندفع أمامه ظلمات الخلق وتنجلي به آيات الحق لو لم أجد أحدا من هذه صفته إلى خبره لبلغني الشدق نيتي فيه أملي وإني أبايعك على أن لا أحصى من الدنيا بشعرة إنما همي الله ودار الآخرة سرين بشير نينا مريد بمكبة Cheikh Ibrahima Fall nettali na ma ne ma loolu kon lu ko gën a wér amut li ma jëkk a fasanteeg Serigne Touba radiyallahu anhu ci kóllëre ndeke kon Cheikh Ibrahima Fall yëmut ci jaayanteeg Serigne bi waaye dafa fas ak moom kóllëre mu ne akub jaayante dama ne ko dara taxumaa génn sama kër lu dul sàkk Serigne bu àgg ci yàlla te man ma ca àggale bari na sëriñ bu dem ci yàlla te fa muy jaarale kookam ba mu jege yàlla sax xamu te damay fekk ci mbiram leerug dëgg gu may fegal lënd mi bindeef yi te di ko wan màndargay dëgg te kii ma wax nii bu ma ko fi fekkul woon te fekk fi bàmmeelam sama yéene ju dëgg dana ma yeggale ci li ma bëgg kon sëriñ bi maa ngi jaayante ak yow ci du ma am ci àdduna lu dul lu toll na wenn fepp karaw sama yitte daal mooy yàlla ak kërug àllaaxira wa qaala lahu cheikhuna radiyallahu anhu ya Ibrahim anna law lam ajidu min azarihi sallallahu alayhi wa sallam ila munjir hasihi nujum والشماء التي تحققت أنه صلى الله عليه وسلم كان ينظر إليها لوشكت بأن نيتي فيه ومحبتي كفيلتان لي بقضاء الحاج والأخذ باليد عن جابق الحسنى من الله تعالى لمن رزقه الإيمان والحب فيه على أني أبايعك على الامتثال والاجتناب والترخية الهمة إلى الله ولا ترج مني في الدنيا عريشا يذلك فضلا عن أهل والدار Serigne Bassirou nee na Serigne bu mag bi tontu ko ne ko Ibrahima man nii de su ma ñëwoon te fekkuma fi benn jeexitalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul gis biddiw ak asamaan si mu wóor na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana leen xool
dinaa dëgërloo sama yéene ak sama bëgg, danaa doyloo ñaar yooyu ba sama aajo faju ak téye ci sama loxo yiw wi njëkkante mu bàyyi ko fa yàlla sunu borom mu kawe mi nga xam ne sunu borom moom dana ko wërsëgale ku ko gëm te bëgg ko. kon Ibrahima maa ngi jaayante ak yow ci jëfe ndigal bàyyi ay tere. kon ndeke yoonu Baye Fall ak ko topp Cheikh Ibra Fall ñaari mbir yi nga am sa diggal sëriñ mooy jëfe ndigal ak bàyyi ay tere. mu ne ko nag ak yéegal sa yitte jëme ko ci yàlla te bul yaakaar ci man fii ci àdduna mbaar mu lay teral waxuma kër ak waxuma ak samp kër ak ñoto. kon loolu mooy wax ji nga xam ne Cheikh Ibra Fall waxante na ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. jaayante googu nag nga xam ne moom la jaayanteeg sëriñ damay wax ne du lu bees loo xam ne lu ñu sos la ci diine waaye damay wax ne yoon la woo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko xàllal waaye xëy na rëy ak diis ak réer taxoon na yoon yu bari tànk yu bari teggi woon yoon yooyu bëgg a ràppal yoon yi. Cheikh Ibra Fall nag ñu goraat yoon yooyu leeral ko ndax inna lazina yubayyi'unaka innamaa yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim mën naa bokk ci yi nga xam ne danga ko ci indi ndax loolu mënta ñàkk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jaabir nett la ne daf ne laa yadxulu naar ahadun mimman baaya'a taxta sajarati. Jaabir moo nettali ne sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi jaayante woon ak man ca garab ga ca roonu garab ga kenn du ci dugg sawara. Cheikhul Khadim sunu yaakaar wax ne waman maata bi xayri bay'atin maata jaahilan wa man maata jaahilan fa naaru awlaa bihi wal iyaasu billahi taala. sëriñ bi dafa wax ne ku faatu te jaayante woo faatu nga ci ak réer te ku faatu ci ak réer sawaraa gën a yey ci moom daal ne yàlla na ci yàlla musal yàlla nañ ci yàlla mu kawe mu musal. sëriñ bi waxaat ne fa man lam yajidil maa Cheikh Ibra Fall dafa wax ne ci baata leeralam gu leer googu nga xam ne da ko daan leeral xam ne day wax ba nga mën caa teg sa loxo téye ko dafa waxoon ne fa man lam yajidil maa teye mama daan ne waaja sa fi istiqbalil kaabati fa xadara maa niyatin wa kasalika bil ashyaaqi iza lam yaraw xayral xalqi xadaruhu li qawlihi taala ya ayuha allazina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabilillahi laallakum tuflihun wala tantaziru ila yawm alqiyamati wa zalika nadamatun asimatun li anna al a'mala mada wa baqa nadamatun wa man nawa falyamal wa ma niyatun bila amalin ka shahbin bila matarin iza lam taru alkaabata fa kaafikum almasjidi ma taqdiri wa qaala aydan fannaasu maru bil ashyaaqi wa lam yaltafitu ilayhim li jahlihim nafa al ashyaaqi fi lxubuuri. teg maam Cheikh Ibra Fall dafa wax ne kuy julli te amul ndox nu muy def mu ne xanaa day tiim mu ne ku lot ci janoog Kaaba ga nu muy def buy julli mu ne xanaa day nattale te ànd ko gi yéene mais yaa ngi jublu ci sa jëmm ak sa xol doonte gisoo Kaaba gi. mu ne sëriñ seet noonu nga ci war a def rek ndegem gisatoo ngën ji mbindeef mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga koy nattale ci sëriñ si ko doon te sëriñ Tuubaa moo wax ne bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul ghara wa inni ahmad. mu ne diine ji ak xeet ni ko sunu borom subhanahu wa taala waxe ci alquran ni yéen ñi gëm yàlla ragal leen yàlla te wut ku leen yóbbu ci moom. maanaam ab sëriñ te ngeen xeex te nangoo sonn
ci yoonam ndax ngeen texe maam Cheikh Ibra teg ca ne kon bu leen toog rek di xaar jëme yowmal xiyaam mu ne loolu de ku ko def da nga réccu gu mag te su boobaa jëf wéy na ndax yowmal xiyaam moom amul dir si di def dara kon noo ngi sant yàlla ba nu mën a liggéeyal Cheikh Ibra bu boobaa réccu rek mooy des mu ne kon ku ne ci yéen it na jëf ndax yéene kese mu ne du yéene rek boo yéenee taman da ngay jëf ndax yéene kese ju àndul ak jëf mi ngi mel ne xiinu àndul la ko taw defe naa xiin bu tawut moom amulul njëriñ benn baykat mu ne bu ngeen gisul Kaaba ga ne leen jàkka yi doy ndax dafa tey su ne am na ñoo xam ne sax dañ naan la Tuubaa jàkka sàngam jëm béréb sàngam waaye ñun su sëñ Tuubaa nekk jëm fa lu gën jëm faneen da sëñ Mor Mbay Siise doon wax ne doon xajub sëñ Tuubaa ma gënal di wàllu yu faneen te ngeen natt ca Kaaba mu waxaat ne nit ñi day romb nañu sëriñ si geesootuñu leen faaleetuñu leen ngir réere gi ñu réere njariñul sëriñ yi ci bàmmeel yi defe naa sëñ Usmaan ñu ngi ko wax bu yàggut sëriñ yi wax was alal munkir wa nakiri jawaabuhum indi yàlla tankir koo xam ne sa contrat jéggiwul bàmmeel te nun suñu bos ba ëllëg la ñoo sëriñ Tuubaa ku ne la nga nekk mu doy la jàpp te ñun sëñ Tuubaa rek nu doy sëriñ bi waxaat kon loolu lañ doon indi ci li nga xam ne Cheikh Ibra Fall jaayante na woon na ko yonent bi jaayante woon na ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daal di nag sóobu ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba. macha allah barakallahu fi jërëjëf sëriñ maam Cheikh Ibra Fall fa tabarakallahu yaakaar naa xaw ma ku dundalul guddi gi waaye yow moom dundalu ko ndax bu ñu fàtte ni waa inda zikri saalihiina tanzilu rahma saa yoo xam ne fii ñoo ngi fàtte suñu waxtaan ñu baax ñi rek yéen maa ngi dafay wàcc yaakaar naa ne benn jotaay boo toog te fu ñuy waxtaane maam Cheikh Ibra Fall wala fu ñuy waxtaane ndaaxu sëñ Tuubaa wéccoo nañu yu bëree bëree bëri waaye li ñu gën a yéen ci waxtaan bi dem mooy ndekete yow xéewal yu bëri yi kër yu rafet yi ak woto yu rafet yi yëpp taxuloon Cheikh Ibra jóg Cheikh Ibra la mu doon liggéey mooy la ci biir ndab la te ëllëg yowmal xiyaam la koy jëfandikoo lii ñuy jëfandikoo ni mu doon ay xéwal yëpp ba ndab la feesoo da ca tuuroo képp la waaye li nga xam Cheikh Ibra jóg moom ma ngi ci biir ndab la kon alhamdulilahi rabbil alamin loolu di la am solo waaye jàng nañ ci biir wax jeetam nekk def Cheikh Ibra am kaang fóori woon ku xamal lépp loolu jiitu buy ñëw ci sëriñ bi ndax ku jëm ci doomu aadama am looy sàkku ci ñoom am ko solo romb la nga xam ne kat ga kooku yaakaar naa ak difen ak xamante moom sëriñ Tuubaa nekkul fii ci àddina waaw am na ko daje di gën a am lu jiitu ñuy war a def fii ci àddina yooyu yëpp di ay tomb yoo xam ne ci mënta ñàkk kon dafay mel ni li ñu naan am yenente mënta ñàkk am Haaruna ni yenente yàlla Haaruna nekk woon ak Seydina Moussa dafa mel ni Cheikh Ibra Fall kon moo nekkoon Haarunam sëñ Tuubaa ci taxawaay ci liggéey ci pas-pas ci gedd boppam wan àddina ginnaaw ni dann sëñ Tuubaa ni kattu sëñ Tuubaa xoolul lenn jàppul lenn dara safu ko lenn loolu Cheikh Ibra Bamba Xaadimu Rasuul noonu nga xam ne si ne noonu nga misaale Cheikh Ibra ci biir waxtaan bi noonu mu jàppee woon sëñ Tuubaa ba sax la ñu doon jiiñ sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa naan xaalu safihun nee nañ ma damaa tax da ko sam xel loolu yaakaar naa ne itam dafa wokkan sëñ Tuubaa waaye xuri na Cheikh Ibra Cheikh Ibra def na ba ñu jiiñ ko loolu waaye nag ba mu ci jógee lan la ko jural maanaam kan moo nekkan Cheikh Ibra ginnaaw bu Serigne Touba noppee ci moom. jërëjëf sëñ Mor Talla damay wax ne li nga xam mooy patrimoine maam Cheikh Ibra Fall ku ko rocc woon ci yoonu murit doo ko xàmmee ak yeneen yoon ndax li sëñ Musaa Ka naan yéen doo liggéey fanaane root gaa yi nelaw banam kuréet ba luy ganaar ne kuréet moo ko xewal dawul dox ba mu ñëwee Mbàkke Bawal daf ne waa kër gi Bawal ay soq tey rooti di wol boo leen liggéey di ko jox kon mbooleem li nga xam ne moo di ak murit ci doxin li ko formaliser gannaaw bi ko sëriñ bi bëggee mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine yooyu yëpp it mu nekk ceeg sëriñ bi ba ni sëriñ bi ñëwee Mbàkke Bawol ndax sëriñ baa ngi wax ne ahyaytu mawlidu nabi min asas kon dafa mel ne asasin ci la ñëwoon fi nga xam ne mooy Mbàkke Bawol
waaye ci biir jaayante gi dafa am ñaari kàddu yu Cheikh Ibra Fall waxoon nga xam ne mënu su ko ñàkk fàttali ndax ba tey mi ngi dox. daf ko waxoon ne ko jébbal naa la sama lépp ba mu des ñaar. mu ne ko ñaar yooyu lan la mu ne ko sama jom ak sama ngor. mu ne ko Ibrahima lu tax nga téye ñaar yooyu. mu ne ko jom ji mooy tax li ma wax ak yow lu metti metti du ma dellu gannaaw. ngor gi mooy tax bu ëllëgee lu mu neex neex ma xam ne yow delloo ma lépp. ànd ak moom Mbàkke Bawol ànd ak moom Daaru Salaam. waaye liy wax ne kàddu googu du li xew léegi mooy ay slogan yoo xam ne wax jéeg jëf ji day uute. mooy bi nga xamee ne seex na ca wàccam gu jëkk ca Daaru Salaam te dem Ndar bi ñu waree goraat Touba ñu bari ñu ngi def foofu ay njuumte ndax wàcc googa rek lañ jàpp ne kon mooy li tax Cheikh Ibra Fall fekk woon gorab Touba ay njuumte la ndax sëriñ bee ko woolul boppam bi mu dellusee nga jóge ci daara bi daara méttee dem ci keex am yaa nga dellu ci waat ci daara di ko sëriñ bi ne waxal murit yi man wax leen ni duñ murit dam na ko ak murit dee su ko wax dees koy jëf ñu gis te ne woon naa la addina soxla mu fi wax mbaar mu may keram kaala gam defoon ca boppam da ko dindi takk ko ci ndiggam laxasaayu waat takkaat ber ñetti at looloo waral wàccam gu mujj dajeeg 1891 dajeeg bi Cheikh Mahamadou Lamine Bara gane addina fii ci kër Koundouga bi di ko def tey muy juma noonu la ci Cheikh Ibra ma sa dox li nga laaj léegi nag mooy bi mu nekkee Cheikh Ibra Fall noonu la defal dafa dellu ci ñaari kàddu yooyu moo waxoon jom ja ak ngor jom ji moom la tarbiya ca Mbàkke Kajoor ba mu indi ko Mbàkke Bawol jom joojoo ko yóbbu Daaru Salaam jom joojoo ko indiwaat Touba mu jël kaalaam defaat ko ci ndiggam tarbiyawaat ñetti at ba mu yeewi ko ci 1891 ci ni mu soppee ak liggéey bi mu nekkee Cheikh Ibra Fall nag foofu bi baat bi nga indi mooy ngor ga dafa xam ne li mu am lépp Sëriñ Touba mu daal di jël léppam delloo sëriñ ñu tàmbalee ko ci ndax 1891 boo ko waxee 92 93 94 95 rek sëriñ bi dafa daal di am aw dig di gën a nasaraan foofu Cheikh Ibra am fa ñaari taxawaay muy financièrement ay juridiquement ci wàllu document ak ci wàllu koom mooy ki njëkk a xam ne Serigne Touba ngi Gabon ndax Serigne bi dawul laaj fu ma jëm ak fuñ ma jëme xaritam bu nekkoon ci gaal gi moo waxoon Serigne moo gis Serigne bi bindub leetar ne ko yutal ma ko Cheikh Ibra Fall nga xam ne que ñu njëkk a gis ci ku xam Sénégal lettre bi Serigne bi njëkk a bind rek Cheikh Ibra Fall la ko yónni bi Cheikh Ibra Fall xamee fu mu féete amatul jàmm ci lu dul lépp lu yittey Serigne bi maa di bëggam mu xool na mu taxawee ba loolu yéwén loolu moo sabab mu fexe woon ba am ci njabootam ci ay doomam ak i taalibeem ñoo xam ne dañoo amoon nationalité française suñ taala ndaral dëkk Ndar ñoo fa daan juddoo dañ doon am nationalité française ci 4 communes muy Dakar muy Saint-Louis muy Rufisque wala Gorée ci mu leen di wutalee kayit yooyu ngir ñu mën a voyager moo tax nga dégg sëñ Moussa Ka naan ko sa ndaw da daan dem ba Gabon di war ca gaal yi di yóbbu ay saako yu rog di war ca gaal yeey yori bong doo denc lëf ba muy maxe booba ñi mu doon def mooy daf daan defa ay muusal daan wut ay perkaal di ci def ndawal gi di ko ëmb dugal ko ci ay bërigo saako yu rong da koo defare way saako yu rong mooy bërigo suudi ko wala mu encastré ko wala bërigo yi daan am cercle jox ko koo xam ne moo ko yut sëriñ bi dara te noppet da lay wax ne bu ko jox sëriñ bi wàññeeku ndax sëriñ bi dafa war a am ay yittee ku koy doxal sëriñ bi daa war a am koy laabal yéreem sëriñ bi dafa war a am ku koy xambal taalam sëriñ bi dafa war a am ku koy doxal yittee moo waral sëñ Moussa Ka naan Fallou Fall taawam dem Gabon daa ko xambal taalam sëñ Fallou dem na fa ab diir waaye sëriñ bi daf lay wax ne dem fa ba diir sànga bu ko defee ki la war a remplacer bu ñëwee yow wàññi ko dugg ci gaal yi dellu si indaale bataaxalu lan la fa sëriñ bi yittewoo moo tax bari na murid bi jàng xasida bu noppee daa war ne jërëjëf Cheikh Ibra Fall ndax kay yi sëriñ bi daan bindee xasida yi xalima yi sëriñ bi daan bindee Cheikh Ibra Fall daf daan
daf daan sot ay xalima yu rafet wut ay banti jëmb ak mattum jalambaan moo xam ne da ko daan yett ba mel ne sondeel di ko def ci ay bërigo wax ne taal bi ñuy taalal sëriñ bi bu dee mattum jalambaan day tàkk ne sondeel waaye bu dee meneen matt la saxaar si mën naa la jël sëriñ bi nga xam ne ñuy yëpp daan na ko bàyyi wax ne foofu sëñ Fallou Fall àgg na ci ne sëriñ bi nga xanaa dafa mënta ñàkk waaye lu mu war a soxla daal xaw ma ko ndax lu mu bëgg yomb na daane bu mu masaan nekk sëriñ bi ne ci néeg ma ne ci benn ruq wala ci ëtt bi tëdd fa di xaar ndigalam nee na ba sama xel dem ci ne damay xiif wala damaa war a xewul nee na sëñ bi day fett su ne Muudu Fall yooyu ma wuy si mu ne ma xanaa da ngaa bëgg a jëfandiku ma ne ko waaw nee na Gabon du Sénégal su ñuy togg bokkut waaye sëñ Fallou Fall nee na lu nekk sama xel ne moom laa bëgg a jëfandikoo bu ma sëriñ bi joxe ñee bool loola laa cee fekk xam ne Cheikh Ibra Fall googu la amoon ak taxawaay boobu ci diggam ak sëriñ ba bokk na ci mu dem ba wut ay avocat français dem ba wut écrivain boo xam ne daf koy bindal ay lettres ak di bind mbirum sëriñ bi di wax tubaab yi ne leen Cheikh Ahmadou Bamba mii ngeen teg loxo da ngeen koo tooñ ak yu ni mel loolu demoon na ba gouverneur général xamante ci ak maam Cheikh Ibra Fall ku mel ne Carte ku mel ne Carpo ak ñeneen ak ñeneen ngor googu tegg na ci jëmm ji nga xam ne moom la sëriñ bi bawoon mu nekkoon loxoom muy maam Thierno Ibra Fati sëñ Ablaye maam Thierno Ibra Fati nga xam ne bi sëriñ bi dem ci géej gi te boole ko njaboot gi ci Ceyeen Jolof dem na ba fu mu yaakaar ne bu fa demee làqu faak njabootuk sëriñ Tuubaa gi dana leen rawal nga xam ne dem nañ ba wopp muy ñaan ay doomam faatu te doomi sëriñ bi dund maam Thierno moom Cheikh Ibra Fall da daan gëstu fu mu ne ngir daan ko yónnee dundi ren ba déwén ngir moom ak njabootu sëñ Tuubaa boobu loolu bokk na ci ngor googu nga xam ne moom la Cheikh Ibra Fall sàmmonte woon diggam ak sëriñ dox googu mu dox taxoon nañu attewaat du si sëriñ ndax sëriñ bi tubaab yi seen bëgg-bëgg moo doon yóbbu ko Madagascar à vie booba dara du ñu jar jéego yi ñu ci dox dañu annulé projet boobu nga xam ne tubaab bi dugal ci projet sëriñ dafa wax ne projet bu njëkk bi dafa yaakaar ni ku ko atte woon dafa màndi maamu dox nga xam ne kon loolu yàlla jàpp ne ni nit ku ñuul la mu chargé dossier am ci yenn yu xew sax léegi ba tey chargé ay dossier lu ne nga def ko ci loolu moo waraloon ñu bugg sëriñ bi Gabon bi mu jógee ne it sëriñ baa ngi ñëw li mu njëkk a def mooy bi mu ko informé comme amoon na ay xarit tubaab ak ñu yëngu ci ngóor li mu njëkk a def mooy dem Ndakaaru wut fa kër mooy këram gi ngay dégg muy Lambinaas ganale ko sëriñ bi gàttandu ko ganale ko bi muy dem mu yëkkati kër ga ak bagage ya jox ko sëñ Tuubaa addiya boo yéree jasaw sakkuuru jéeri ji da nga ko ci gis te boobu am kër Dakar jafe na te boobu am kër jafe na moo tax ca wayoo maa ngi naan ko moo jox sëriñ bi Lambinaas tey jile mooy présidence moo tax ba gaayee wari naas lampay ki daan ci lambi raw bi sëriñ bi dikkee ñu daan ne kon sëriñ bi nekk fi tuuti xaw a déranger jaddo yi ak borom ndombay tànk yi déranger itam tubaab yi nga xam ne la ñu doon bañ ci sëriñ bi dafa yokk waaye dara wàññikoo ci ñu defum pexe ne nañ ko yóbbu gànnaar ndax foofu ay surafa oo fa ne xëy na duñ gëm sëriñ bi ndekete foofa mooy raw ndax borom xam-xam lañ te seeni ruux faatuwut ndax ñu ngi dund yàlla bi ñu demee ba loolu ñu yaakaar ne kon dana gëndale bii daan ak suudaan tax ñu soppee ko ci loolu indi ko ci yéen Jolof biñ koy indi ci yéen Cheikh Ibra Fall moo ko dox kii bi ñu dox ba tax sëriñ bi ñëw jógee gànnaar maa ngi siyaare mbokk mu waa kër sëñ Mbayloo sëñ Mbayloo moomu këyit ba bañ ko signé ca Ndar booba gouvernance bu Mauritanie mi ngi biir Saint-Louis moom lañ ko jox ne ko demal wut ko tubaab waaye bi ko gouverneur bindee ba noppi daf koo fàttee signé bi mu demee gouverneur bu Mauritanie ne ko yéen bëgg seen sëriñ bi ñëw dafa tax ngeen nekk ci ay tapal mu bind lettre le gouverneur ko bind te bind ko bi mu ñëwee ne ko boo fi dellu seetee danaa la rey bi mu dellu see gouverneur dafa bind benn lettre ba mu xaaj boo àggalee ko big rouge ne ko day feeñal sama njuumte waaye nee ko bu jotee sama lettre bii te jëfewut sama ndigal danaa ko folli dootul fàllu ci nguuru France sëñ Mbayloo mi ñu diggoon rey moom ba muy dem solu ci daal du faaliwu ko du ñëwee ba jub gouvernance bu Mauritanie dañ ne ko gouverneur joxe woon na ndigal ci buñ la gisee ñu soq ci sa kaw
mu ne xanaa ñàkk a dundoo ngay tee dox ndigalal Cheikh Ibra Fall. lettre boobu bi ko gouverneur Mauritanie jotee ci la yónnee benn message ne fu ko mën a fekk ci suufu Gànnaar loolu moo waral wàññeeku Serigne Touba ñu indi ko cee ñu ko indee cee yéen it xam nga ci ay conditions lañ ko defoon mooy nangami nit ñoo fiy siyaar lim boobu wërta ëpp wërta yees kii siyaare day am autorisation boobu day wax ñaata fan lay def ci sëriñ bi daa ne tubaab bi ñoo koy limité wax ñaata la yor ci addiya bu dee dugub mu ne yor naa nangam ci dugub bu dee ak jur mu ne yor naa ci nangam bi loolu amee ñu wax Cheikh Ibrahima ne ko indi sëriñ bi ci Sénégal danger ndax bu fa nekkee bu takkeeb xare wala nangam ak nangam Cheikh Ibrahima Fall jël engagement jël garantie ne lu fa xew mooma looloo waral bi loolu amee li mu njëkk a def mooy jël njabootu boppam jox leen sëñ Tuubaa ñoo njëkk ci woon jëlam gannaaw bi la fa door a yóbbu ñenn ci doomi Cheikh xam ne sëñ Fallou Fall fa la nekkoon sëñ Aliou Fall Mbawar fa la nekkoon sëñ Momar Talla fa la nekkoon sëñ Bassirou Awa Jaxate fa la nekkoon muy mbooloo mu bari ci njabootu Cheikh bi rek yëmu doon sax ci jox njabootam bu jigéen rek sëriñ bi waaye dem na ba jël ay jigéenam ku mel ne ku ñu wax soxna Fat Fall Cheikh di taaw maam Cheikh Ibra Fall moo jur sëñ Mën Njaay Fat Fall nañu sëñ Fallou Njaay ñii ci penc soxna Fat Fall Cheikh moom bi sëriñ bi nekkee ci yéen muy soxna su fay tarbiyew moo daan wol dugub ji di fóot di soq di wol ba nga xam ne dafa am ngërëm li ko góor ñu amee ci Serigne Touba wax nañu ne sëñ Fallou Fall it dafa xarala woon ci wàllu menuiserie ak yeneen sëñ Mor Talla Fall noonu la xarala woon ci menuiserie wax nañ ne bu masaan daaj bunt wala moo mën daaj taala bi wala mu daajum néeg wala gaal da ngay jàpp ne ab tubaab moo ko defar ci liggéey boobu wax nañu ne sëñ Fallou Fall mas lay daaj gaal mas lay dagg bant di ko siyee ne sëñ Ablaye téyel ma sëñ Ablaye Fall Ndar mu téye muy dagg ba dagg baaraam loxo bi nga xam ne deret ji ci toqee moo dal ci tànku sëñ Ablaye mu door a siggi gis ko da ko bitt loxo ne ko deret li tax waxoon ne yaa ngi may dagg mu ne sama bàyyi sëñ Touba Cheikh Ibra Fall waxoon nañu ne liggéeyal sëñ Touba amul jàmbat te bu ma la waxee loolu jàmbat naa ci biir liggéey xam ne ñooñu foofu lañ nekkoon ba ci 1912 bi nga xamee ne def nañ sëriñ bi résidence surveillée à Diourbel booba Cheikh Ibra Fall nga Thiès ñëwagul Diourbel 1912 rek moom itam daf caa am taxawaay bu baax a baax bi sëriñ bi nekkee Diourbel ndax yaa ngi dégg suñ musaaka naan la sëriñ bi ñëw Diourbel mu ñëw gàddaay këram te du daw guddeeg bëccëg ñam ye di ñëw loolu ab tënk la boo xam ne suñ musaaka ci biir wayu daf koy résumé waaye liggéey la boo xam ne bu yaatoo loolu mooy bi mu tuddee Cheikh Ibra Fall ci bi mu tuddee Cheikh Ibra Fall itam muy 1912 ca la jot ndigalal ndogu li ñu nekk tey sëriñ bi daf ko bind ab leen wax ko ne ko damay am kat koy kàttan dalal ko mu ne leen yu yére leen xëy na sëriñ bi soroxaaw ñu la fi yabal Cheikh Ibra Fall téen bu yàgg mun leen sëñ Bamba de maa leen génn dégg ay wax weeru koor lay wax weeru koor a ko tax di wax daa di ne weer waa ngi ñaareelu asamaan du feeñ tey la seenu bu njëkk waaye du feeñ suba lay feeñ gannaaw subaay benn fan kon nun bokkuñu ci ñi werante ndax gis nañ ko gisuñu ko Masha Allah bi loolu amee Cheikh Ibra Fall jël ab gaal teg ko wala ab xar daan ne ndogu yi ku ma ci defal ab tànk mbaab dërëm mbaab suuf mbaa bu rëy danaa ci ramm sa juróom-ñaari maam donte mosuñoo jëfal yàlla dara daan ne doom bindal ndogu ñu bind DLK muy 29 mu ne kon doom ñaar fukk ak juróom-ñeent mbaa fanweer daan ne ku ko woor ba megg loo ci amee ñu ne ko Fall bu ko yàlla nangu nga am weeru kooru yàlla nangu mu ne Ibra Fall xeeb na loolu moo ko waa këram sëñ Bamba nee na maa ngi ma àndal di togg sama ndogu yi bés bu ne buñ ko taajee ndogom yi am nañ weeru kooru yàlla nangu bu weer wi jàllee ñu am fanweeri weer waaye dogu gëm ci gën a dogu nag mooy booba enclavement am na ndax réew mi du fa la neex jaar tali yi bariwul yi doge bari na waaye sëriñ bi Cheikh Ibra Fall li mu njëkk a def mooy jël engagement xool moom yan matukaay lay jël
ba li sëriñ bi bëgg dara du ci tardé mu am ko ni mu ko bëgg ci xel ma fa mu toll woon mu dem ci chemin de fer signé ak ñoom contrat ci benn saxaar bu ñuy wax régulier saxaar googu moo daan jëlee ndogu yi Thiès di ko indi Diourbel diirab 1912 ba 1915 nag la soog a jot ndigalal sëriñ bi ne ko ñëwal jaaree te li gën a doy waar mooy bi mu déggee rek ndigalal ñëwal jaaree boobu mi ngi daaru bay rek daara siñam di xati ji tey delluwul kër Cheikh li mu koy jege-jege dafa jël daaraam fas ko ci ndigam waaxu wuti njaareen bi mag ñi ñëwee laaj am pël bu ne leen wala séeréer ne leen seen sëñ bi de tàng na lool mi ngi waaxu jëm nii ñu daaw dab ko mu ne sëñ Bamba weer woote Ibra Fall du dellu ca kër ya lu ngeen demee lu ngeen fa attan na ngeen ko jël biñ demee dajji baraag ba ko attanub tiwil yanu ko attan buntu yanu ko attanub seen yanu looloo waral baraag bi nekk jaay xam ne noonu la def ñëw nag nekk ak sëriñ ci mbooleem ndigal yi nga xam ne sëriñ baa ngi koy jox bokk na ci ndigal yooyu lu mel ne ñam yi mu daan togg bokk na ci ndigal yooyu lu mel ne jumaay njaare nga xam ne ñaari carnet lañ ko defoon carnet cheikh yi carnet talibé yi carnet donga yi dem na ba carnet donga yi romb lool carnet cheikh yi li ko waraloon mooy boo demee archive tey ba gis lañ fa bind dañ naan seen diw doxe na nangam waaye buñ egsee ci Cheikh Ibra dañ naan lam fa indi mëne su ko xayma bokk na ci loolu mooy bi sëriñ bi bëggee jumaa ji bëgg raay bi nga xam ne dox nañ ci tubaab yi jëm ko gàllankoor ci ay taxes gën ko gàllankoor ci surfacturation ci yu cher lool waaye bi mu njëkkee dégg rek sëñ Moudou Moustapha Mbacké ak sëñ Moudou Moustapha Fall di waxtaan sëñ Moudou Moustapha Mbacké wax ko lim boo xam ne élevé na sëñ Moudou Moustapha Fall ne ko neel waaw sëñ Bamba bëgg mën naa am da ko woo mu ñëw mu ne ko Moudou Moustapha lii lañ leen doon doye ndigalal sëñ Bamba bu dara tee ngeen defe bi ñuy gas raay bi dafa jékki-jékki tàllu otoom dem ci ngasum raay bi mu yegsee am na wax ju bari ju nit ñi wax joo xam ne dañ ko tënk te leeraluñ muy yi ndax yéen a ngi may seen ñu ne waaw Fall mu ne man it gis naa leen loolu ngasum raay bee ko indi bi mu ñëwee dafa laaj ngas ka ñu jox ko mu gas laaj peel ñu jox ko mu tibb sànni daan ne doom seen pënd bi maa ngi koy seen ca aras daan ne doom liggéeyal sëñ Bamba ku fa yebal sa doom toog bu ñëwee di sa baay ku fa yebal sa soxna toog bu ñëwee di sa borom kër ku fa yebal sa surga toog bu ñëwee di sa njaatige daan ne doom mage naa tawat naa waaye bu ëllëgee ci kanamu sëñ Bamba bu leen laajee ngasum raay bi neen ndax gis ngeen Ibra Fall nee neen ko waaw ñëwoon naa ca man it gis naa leen daan ne fu Tuubaa féete muy bëgg a wax mu ne nopp leen xam naa ko damay bëgg a mat wóor booba mi ngi tàggatoo ba mu fa jógee nag ci la jaar ci ku mel ne sëñ Daam Abdourahmane ne ko dama nga woor te bëgg ndog sëñ Daam Abdourahmane téeméeri kaamil yi mu doon jàng ba muy xat mu mujj ba lañ ko tàggee Cheikh Ibrahima Fall moo xam ne loolu la ko doon macha allah nga xam ni kon dundam yëpp kiimtaan la ba ci demin wi kiimtaan la nga xam ni bu fekkee dañoo bëgg a tënk li nga wax dañu naan Cheikh Ibra Fall moom mawhibatul rabbaniya mayu yàlla la woon rek waaw yàlla moo fabal la ko soob mu def ko si jëmmi maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine du ku ñuy xiyaas si jëf du ku ñuy xiyaas ci ay wax du ku ñuy xiyaas si melokaan waaye la ñu mën a xam daal mooy may yàlla la woon yàlla nag mooy fab la ko neex def ka ko neex ci ab jàmmam loolu moom la defan ci maam Cheikh Fall ba tey yaakaar naa ni aw turam daj na àddina Sëñ Tuubaa du ku ñuy tëkkale kenn waaye yaakaar naa ni fu yoonu murit àgg rek turu Cheikh Ibra àgg na fa amul benn taal bu ñu taal ci yoonu murit te boo demee doo fa fekk ngir ñu Cheikh Ibra Fall kon loolu dafay wane ni Cheikh Ibra moom xamoon na li mu doon ndax li waroon di wax naan am ko te xamoo ko ñàkk ko te xam ko moo ko gën a moom xamoon na ko te la mu doon sonn ka tuñ tuñi nag jaral na ko sëkk te yàlla bis boo ko dee xëyet ak goddal ba yàlla fay la di nga xam ne yàlla fay na la Cheikh ba tey yaakaar naa ne ñooñ kaw ak ñooñ suuf ñëpp mën nañoo seere matub liggéeyam waaye ñëpp mën nañoo seere dem fay ko yàlla fay jamono nag sëñ bi dafa am nu mu tëddeewoo mooy ku baax ku nekk faw nga am ay noonu tey ñi nga xamee ni
man na maa wax kiñaan waaye ma rafetal kàddu gi rek wax ni bët yu muuru moo tax ñuy jéngat si Ibra ñu rafetale ko noonu tey gën kàddu nga yëkkati ñoom jëmale ko ci ñoom ndax yaakaar naa ne jëmu ji mel ni tey ku say bët muuruwul nga am tuuti ci basira waroo ko noonu lu toll ni tarfatul ay ni ndax noonoo Cheikh Ibra yaakaar naa mooy noonoo Sëñ Tuubaa te noonoo Sëñ Tuubaa mooy noonoo yonente bi noonoo yonente bi mooy noonoo yàlla noonoo yàlla nag yàlla ñu ci yàlla musal amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf Cheikh Mortalla maa ngi lay siyaar lu bari mu mel ne loolu bari na ci jamono waaye nag jenn ku fi jaar ku ci mas a mucc amut ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñ borom di tagg wa innaka la ala xuluqin azim la wax bu ko takkoon ci Aminat sayyidatina Amina wala Seydina Abdullah da nga dégg keneen ku ca gaaral la leen ne askan sàngam loolu itam addina laaj loolu ba ci yàlla mi bind ñëpp mu ne boo ne woon yàlla am ku ne la yàlli ci réew mi Sénégal a bindoono te boo ko toppoo téeméeraat du la woon yàlli fu mu ne ak lu muy dogal ak lu man wala tasubbu lazina yad'un min dunillahi tasubbullaha adwan bi xayri ilmin kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum summa ila rabbihim marji'uhum fa yunabbihum bima kanu ya'malun man ngaa indi loolu ndax li suñu borom di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yéen jullit yi bu leen xas bu leen saaga xërëm muy xërëm yi nga xam ne moom la yéefar yi jaam di ko bokkaaleeg yàlla donte xeebu nañ te itam yayoo nañ saaga bu leen ko def ndax su boobaa yéefar yi danañ saaga yàlla ci kaw ak noonoo ak ñàkk xam ak réeri gu ñu réeree li yàlla ci seen borom subhanahu wa taala sunu borom nañ rafetal leen yéefar yi liñ nekk maanaam ngi rafetal ñoom ci seeni xel liñ ne bañ yaakaar ne ñoom rek ñoo nekk ci dara mu ne noonu lañu rafetee leen xeet yëpp lañu nekk ba ku nekk yaakaar ne yow rek yaa nekk ci dara nee na nag loolu ni ñu rafetee leen xeet yëpp seeni jëf ba ku ne yaakaar ne la ngay jëf ci lu baax wala lu bon loolaa gën nee na nag su ëllëgee moom sunu borom subhanahu wa taala ñëpp wuyu ko ku nekk mu wax la nga daan jëf ci àdduna ba noppi nag fay la sa jëf xam nga kon kooka daanaka waxi boppam ak jëfi boppam rek doyal na wala is muy wax ci waxi jàmm waxaat ne yaa ayyuha allazina amanu laa yasxar xawmun min xawmin asa an yakuna xayran minhum wala nisaun min nisain loolu bari na ci jamono asa an yakuna xayran minhunna wala talmisu anfusakum wala tatanabazu bil alqaabi bi'sal ismul fusuuq ba'dal imaani wa man lam yatub fa ulaa'ika humu saalimuun xam ne dafa wax ne yéen ñi gëm yàlla bu wenn xeet wala wenn askan wala wenn waaso wala benn peuple di reetaan ña ca des ndax mën naa am ñay reetaane ñoo ñuy reetaan gën ne noonu la ko waxe ci jigéen ñi ak yi ca aju nga xam ne ka ngay reetaan mën na laa gën fop dang di ko reetaan waaye nag jamono dafa toll foo xam ne nit ñi gisatuñ lool ndax da ngay gis ku taxaw ci télé bi ne Baye Fall yi nangam wala mu ne Cheikh Ibra Fall nangam mëtta wuyu ndax yow wi taxaw ci kaw raay bi da wax ne saxaar gu du fi jaar bu yërëmoon boppam du fa taxaw ndax mënta teemu jàll ndax gaynde gi fas yéene naan ci déeg bi mbott ma ca ne tey ko ngoox tey sotal boppam ba loxam toj waaye mënu koo tee naan
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy xajjatul widaa di ajam gu mujj gi fa inna dimaakum wa amwaalakum wa araadakum alaykum xaraamun ka xurmati yawmikum haza fi baladikum haza fi sahrikum haza talquuna rabbakum fa yasalukum an amalikum alla fala tarjiu baadi kuffaaran yadribu baadukum riqaaba baadi allah liyabluga shahidul xaaiba falaalla baadi man yabluguhu an yakuna lahu ala lahu min baadin man samiu suma xaal ala hal balagtu xulna naam xaala allahuma izhad. xam nga loolu liñ ci tënk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ajam gu mujj waxee ne naka weer wi naka bis bi di yobal xaraf nga xam ne kenn ku ne sa dereeti morom wala ab deram wala ak kiyam araam na ci yow waaye nag fa mujjee ca kàddu ga dafa mel ni fi la nit ñi toll baa duma leen wan gannaaw ngeen mujj doon ay yéefar bari na ku lay romb yor tuuru jullit baa sax nga teg ko kilifa te bu jëfee di ab yéefar xalañ toll waaye nag loolu noonu li ñu ci musal mooy la Cheikh Ibra Fall waxoon bàyyee nit ñi sa der te balee noog seenu der. macha allah. baarakallahu fiik jërëjëf mbir mi am nañ ci beneen jàngat boo xam ne nii jox nga ñu bu ñu mën a ubbee caabi yiw yi nekk ci àddina yëpp muy bàyyee nit ñi sab der te bàyyi li nekk seenu der. loolu am solo la. sëñ bi nag xam naa dañ lay sant bu baax a baax di la gërëm ndax li wolof bi wax naan bu rus toj ndax li nga yendoo ak li nga fas yéenee jëm suba muy ñetteelu kumte gi ak njaboot gi la wër macha allah te ñoom ñëpp foo taxaw rek gis ñu taxaw si wet ànd ak yow liggéey bi. te fi ne yaakaar naa guddi gi ma ngi waaj a sori. waaye nag li ñuy wax naan yëf yi moom lu mu xat-xalateem am na loo xam ci mënu cee ñàkk. ndax kenn ku nekk nag da nga am ay saxaaba. te tey mën naa ni ñii ñooy say saxaaba. ñooy ay jàmbaar yoo xam dañoo génn seen bopp. ñooy ay jàmbaar yoo xam ne si xooluñu kenn ci yow. dégluwuñu kenn ci yow. sa bëgg-bëgg rek la ñuy xool. foo geesoo gis leen. na nga xamee si ne Cheikh Fall Adama nag Sëñ Tuubaa ñu ànd ko ak yow. ndogali ba léegi itam ñu ànd ko ak yow. du mën a ñàkk boo amee occasion bu mel nii àddina bépp di la seetaan. nga yëkkati kàddu yi sant nag jëmale ko ci njaboot gi nga xamee si yow la ñuy xëyee yow la ñuy gonte tey koo ci tërëlan laaj ko bakkanam mu jox la ko ngir jëmmi Cheikh Fall. jërëjëf Cheikh Mor Tall am mbégte ci laaj boobu ndax amoon nañ yëg-yëgu yëkkati ay cant jëme ko ci ñoom ndax damay baaxoo di wax ne yoon yu boo ne sëñ diwee jàmbaar war naay gestu mbooloom ne leen yéene jàmbaar ndax koo xam ne amoo bureau amoo mbaar mooy xëy amoo place ca marché ba boo mënee dara ña nga àndala te li ñuy def xam naa ne du man pas-pas xam naa ne du am dañoo xañ seen bopp jox ko yàlla ñu leen di ñaanal ak am ak man na ndax fu ma gestoo seen ne te dénk leen la signal yu Fall Mbawar waxoon rek dañuy mujjee ci ab dénkaane booba donga yaa ngi ci daara ci mu bind leen ab lettre daal ne leen yéen murit yi liggéey ci tool bu yàlla bi maa ngi leen di gis daal ne bu leen bari jotaay fi man daa fekk ne jotaay yu bari yi ci wana wi njëriñ nekku ci te lu njëriñ nekkul lora nga ci daal ne taalibe buy liggéey dangay jëme yitteem cib liggéeyam su noppee cib liggéeyam na foog téereb xasaayidam wala muy sikar def xalaatam ci boroom mooy jotaayu jigéen ñi mooy po tey ñaan di yeesal tey fàttaliku fu mu toll la ko tax a jóg di muslu saytaan tey waxtaan ak mag mu xam ak taalibe te laa biir di jàng yar fu mu toll tey taxoog teggin bañ a gis jëfam ndax bari na ñu fi jaar ñoo xam ne gis seen jëfa yàq seenu liggéey bañ a gis jëfam lu ñu sàkku ngërëmal yàlla
ni lépp nekk ci moom bañu yaafus bañu yokkat tey bànneexoo ndigal du neex waaye topp ko ak bànneexoo ko ca ngay amee dara la ngay wut mu ne yéen itam bu leen nax seen bopp futtiku leen te ñeme ko soobu leen géeju muñ ndegam bëgg ngeen a jàpp jëni ngëneel ya dee leen bari lu ngeen di sikar dana tax a jege yàlla dana dàq la nëmu xol dana andi mbég dana musle ci seytaane lii wax yu gàtt la joo am njëriñ yoo xam ne fi ne murit bu ne war nga ko gànnaayoo saa yu xëyee yër ko macha allah di leen wax itam ne buñ leen wan mukk ngóor noonu lu ngeen gis ci noonu lu dul lu jëm ci sëñ bi lànk ndax Cheikh Ibrahima Fall daan wax ne ab sëriñ ay donga lay am waaye buur ay dag lay am te sëñ Tuubaa amul fayuk dag de li ma am mooy fayuk taalibe murid sadex kon nañ ci gën a góorgóorlu ndax gor su ñëw jox la boppam te jëndoo ko boo toppee juróom-ñaari maamam yëpp ay sang lañ bëgg ci li sëñ Tuubaa yor rek a tax kon yàlla buñ leen wan lu dul sëriñ yàlla buñ dox ak yéen jëme leen fenn fu dul sëriñ asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullah macha allah sëñ Mor Talla waaw di sant it ñi fi teew ñëpp sama rakk yi fi ne sëñ Mor Talla ñoom léegi sëñ Ousmane ñoom ak sëñ Maguette sëñ Moussa ñëpp ay jàmbaar lañ doon ay jàmbaar Moussa ñoom ñëpp ndax lépp lu nga nekkit ñoo koy ànd sëñ Mor mi it fépp fu ñu jógee ñu wax daar fu ñu jógee ñoo ànd koog noonu te bëgguñu ci lu dul am ngërëmal sëñ ñu ci bari duñ ci nangoo feeñ lu dul bëgg rek ak defaru am ci am ndax di soñ ñëpp itam ne suba kumte gi la waaye nag taxut koor gi jeex fukki fan des na ci sunu kanam waxtu wu nu digal dafee rek dañu xool moom ko mën a jëfee te rafetal ko Cheikh Mohamed jërëjëf macha allah jërëjëf loolu gërëm it média yi fi teew yëpp di la ci jiital say média la lii moom sa moomeeru bopp la sa jikko ak sa melokaan ak sa taxawaay ak sa détermination ak sa mën a jàpp coloré moo la may lii te lii yaakaar naa ne da di njëlbéen waaye li ñuy jaayante ñun ñëpp mooy at mu jot ñu organiser ko fii te incha allahu jàpp nañ ni dina sori lool kon xam naa ni dañuy tànn ñaar ci mbooloo mi rek bu ko defee ñu yëkkati ci kaddu muy sëñ Ousmane Fall ak sëñ Mouhamed Sow bu ñu paree ñu tànn kenn mu yëkkatul ñu si kar ñu di jóge jotaay bi nga ñaanal mbooloo mi kon sëñ Ousmane mën ngaa jege si sëñ Ousmane Fall yaakaar naa wax bi moom xanaa ay njëriñ ñu ci jële rek waaye wax ju naqaree commentaire lay doon ndax yaakaar naa ne amul lu ci manqué bañ ko ci yokk amul lu ci ëpp tam bañ ko ci wàññi sëñ Ousmane waaw dér mënta ñàkk sëñ Ousmane Habib it ñoo ngi koy sant waaw sëñ Habibou Fall sëñ bi mag lay sant bu baax a baax macha allah sëñ Ousmane kon bismillah ñetti minutes rek noo see wax sëñ bi ak kàddu ko yëkkati jëmale ko ci taal bi waaw kon xam naa ci kanam tuuti incha allah ñu ànd ak Serigne Ousmane Fall moom itam niñ ko waxee bu jekkas ni ko rek mu ànd ak ñun ci waxtaan bi bismillah sëñ Ousmane waaw bismillah waliyallah wa ma tawfiqi illa billah alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa xadimi xadimihi maam Cheikh Fall asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di jaar bu baax a baax tey jéggi kàddu yi xëy na sëñ bi moo ñu jox ndigalul ñu wax rek waaye kon sax duñu ci wax ndax li ñu waroon wax lépp sëñ bi wax na ko te li ci am solo lépp tamit wax na ko dégg nañ ko xanaa introduction bi ñuy def daanaka li ñuy def ci maanaam kàddu yi ñu yëkkati xam naa ci wax ji mooy di ko sant bu baax a baax a baax di ko ñaanal fan wu gudd waan wér yaram ndax koo xam ne xam na fi mu jëm ñu mu ànd rek xam na fi mu leen jëme loolu moom moo yomb ndax comme li ma waxoon ci bëccëg rek ñu ni sëñ bi wax ci masaal bi rek ni fa kullu man adima cheikhan mursida fa sayquhu cheytaanu aysu xasada fa kullu man lam yata'addab zamana ala yari cheikhin fa yalqa miana waxaat tamit ni laa tafaalu cheyan bi gayri isni fal ismu shartun fi qabuli cheyin kon képp koo xam ne am na ku lay digal lu baax nga di ko def nga xam ne bala ngaa jëf dara laaj ko ndigal mu digal la ko nga def ko te ka lay digal di la jox ndigal loo xam ne ni lu mat a jëfe la kon war ngaa sant yàlla kon képp koo xam ne dalaa woo ci liggéeyal yàlla nga ànd ci ak moom loolu ak sant yàlla bu wér la ndax kenn defu fii lu raw lii ñuy def
ndax alquran day wax ni bu ëllëgee dafa wax yéen salaatal ni ko wa ma adraka mal aqaba lan moo la xamal aqaba ndax ëllëg dafa am ay boo sooboo yoon tasaw sax bala nga ci egg dafa am ay baaraas yoo xam ne daf lay baare pour nga dagg baaraas yooyu pour mën a jàll léegi nag yow mal xiyaam tamit noonu la mel pour nga dem àjjana tamit dina am jaar yoo xam ni foog nga jégg ko mën a dem àjjana mu ne ko bokk na ci jaar yooyu nga mën koo jéggi nag mooy fakku raqaba loolu dina musle ci musiba yi am ñëwal xiyam pour nga mën a dugg àjjana mooy nga goreel jaam jamono yi jaam di am soo goreelee jaam yàlla mën na laa defal ak njéggal aw itaamin fi yawmin zi masxaba wala nga defar aw ñam jox ko ñoo xam ni ca jamono ba nga leen koy jox xiif sonal na leen ba soxla woon nañ ko lool suñu borom ni ko lool tamit dana dagg àqaba yi ba nit ki mën cee jaar dem aljana moo tax sallallahu alayhi wasallam waxoon ni képp koo xamante ni leel nga miskin wala nga leel aji xiif rek ne la leer ni da nga lekk ci meññit aljana soo liggéey kon nag sëñ bi daanaka liñ ciy tënk mooy li alquran waxoon rek wa kullan naqsu alayka min anbiya'i maa nusabbitu bihi fuaada maanaam li alquran waxoon leen sallallahu alayhi wasallam ni ko yonent yi fi jaar yëpp wax naa liñ doon dund wax la fiñ jaar li tax ma di la ko wax nag mooy dama bëgg nga dëgëral loo xam ne day dëgëral sa xol saxal ko ba nga xam ni coono boo mën a gis xam ne ab yonent dajoon na ko luñ la mën a def nga xam ne defoon nañ ko yonent te yow ñooñu doo seen morom ndax yow yaay xayrul anbiya wal mursalin kon suñ dajee loolu yow war ngaa mën a daj lu ko raw kon nag nañ àndandoo nekk ci ginnaaw sëñ bi ñaanal ko te topp ci ginnaawam te ñaan yàlla saxal ko te dëgëral ko ba liggéey bii mu tàmbali mu eggale ko foo ko maamam bëgg te ñu ànd ko moom wasalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ngi jégalu ci kàddu yi nag xam naa ni moom waaju liñ wax macha allah Ousmane Fall kàddu yi am na solo sëñ Mouhamed Sow mën naa jege si sëñ Mouhamed Sow mën naa jege si moom itam bu ko defee rek ñëw tabarakallahu moom itam waxtaan ni ñu ko waxee am na solo lool bu yëkkati si kàddoom xam naa si Abdoulaye waxukaay boobu mën na koo jege si moom itam bala ñoo jox sëñ Mouhamed Sow ñu daal di koy jox moom itam ginnaaw sëñ Mouhamed Sow nag ñu déglu ñaari minute sikar daal di koy boole ak ñaanu sëñ bi waajal suba ak jàmm ñaan yàlla li weesu yàlla defal lañu tawfiq te lii ñu dégg mu la tam yàlla gënuñu see tawfiq te boolem taalibe boo xam foo mën a nekk ci àddina bi dañu seetaane tam nga ñaanal Serigne Mame Cheikh Ibra Fall mii yàlla gën koo may fan gudd bu ànd ak wér yaram ñii ko war a tam yàlla gën leen a wéral ba ñu gën a mën a am kattan bu ñu ànd ak moom ba àggale liggéey bi ndax ni ma koy faral di wax rek ab sag la ngir l'islam sag la ngir njabootu Mame Cheikh Ibra Fall waaye tam sag la ngir ndaw ñi nga xamee ni si tey ñëw sóobu ci yoonu àgg ci yàlla subhanahu wa taala kon sëñ Mouhamed Sow ñu bàyyi la kàddu gi. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله ñoo ngi nuyu mboolem mbokki taalibe yi fi teew yëpp di ci jiital bu baax suñu kilifa bu baax yi nga xam ne ci bëtam lañu toog muy maam Cheikh Ibrahima Fall Gaynde Lamp di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér di ko ñaanal mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp di sant yàlla bu baax kàddu yi mën naa ne li matoon a wax lépp wax dëgg yàlla am rafet na lool waaye laa tafaalu shay'an bi ghayri ismi fal ismu sartun fi xubuli sha'ni Sëñ Tuubaa daa wax ne bu ngeen dee jëfe ndigal na ngeen ko jëfe ci ñu jox leen ndigal li ndax jëfe ndigal sart la ngir ñu nangu sa jëf maam Cheikh Ibrahima Fall nag daf daan wax ne ñàkk jëfe ndigal mook caayo ju amul gaño ñooyam kon yàlla nañu yàlla dégguloo ndigal bu baax a baax ndax lu suñ borom fonk la Cheikh Ibrahima Fall nag li ko yàlla def mooy li nga xam ne it moom la liggéeyal yàlla rek yàlla fay ko ndax suñ borom day wax ci alquran lu bari di ko nettali yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko inna allaha la yuddi'u ajra man ahsana amalan ñun yàlla duñ sànk jenn jëf joo xam ne ba ko jàmm bay jëf da koo rafetal te mboolem jëf yi jëm ci yàlla yépp buñ tànnoon jëfi Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina ci lislaam mën naa mbëbbëstal mboolem jëf yépp yóbbaale ko ndax bu ñuy wax lislaam mooy yoonu murid rek Baabul Muridina li muy tekk it mooy baabul islaam
ndax Cheikh Ibrahima Fall laa ilaha illa allah amma dawaamu sikri wa huwa akbaru mboolem lu ñuy wax ci làmmiñ rek la ca gën a màgg mooy laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah nag xilaaf amu ci wóote amu ci mooy dara amul lu dul yàlla ndax loolu sax moo lay tax a dugg ci diine ji mooy saxal ko ca saw làmmiñ dëggal ko ci sa xol lislaam nag ay cër koy jëf sëñ Tuubaa daa waxoon ne bu leen di diingat ñàkk bi ngeen ko defee sax seen ñàkk dégg diine moo leen ca yóbbu rek ndax loolu day may guma sama borom may la mu bokk ci may yi bi ma ubbee waxanday may yëpp dama caa fekk benn buwaat mooy benn coffre-fort ab cadeau bu ma yàlla jox ni ma ubbil cadeau bi ma ubbi cadeau bi fekk ca ñàkk julli ak ñàkk woor waaye ñàkk julli gi ak ñàkk woor gi laa ilaha illallah lañ ko kuróore nee na ma xam ne yàlla may na ma ko muy sama cër te lu la yàlla may it jaam munu ca dara waaye cër yi ñoo làgg ci jaamu yàlla bu munu koo bàyyi munu ma koo ñàkk ma xam ne ca liggéey bi la ku ma ne gees ngir jox la may gi ëpp la ba doo ko àttan ma nattal ko Cheikh Ibrahima Fall mu yem ci moom képp ma ne ko sëb cër la da ko bindal boppam nag kataballahu tabaraka wa taala anna katiba haasihi alxurufi arra'ahu llahu bayna al aqsi wa tarki wallahu ala ma naqulul wakilun kataballahu yàlla bind na anna kaatiba kii di bind haasihil xurufi yi araf muy Ahmadu Bamba yàlla bind na ca xalimaam ga ne Ahmadu Bamba mii day arra'ahullahu baynal aqsi wa tarki yàlla seppi na ko ci mu jàpp ak mu bàyyi mooy mu julli ak mu bàyyi daan ne cër boobu sama cëra waaye ku nekk ëpp na la may naa ko baabul muridina muy Cheikh Ibra Fall daan ne lii nag wallahu ala ma naqulul wakilun yéen day matoo leen ci seede ndax da ngeen di faatu ay nit ngeen yàlla mi fi dul jóg te mayama ko nga xam ne mooy waxwal qadimu ma indahu bidaaya wasu baqa in ma indahu nihaaya yàlla suñ borom moo ko seede moo tax yàlla ñu yàlla defal tawféex te dégglooñu dëggi Cheikh Ibrahima Fall laa ilaha illallah dara amul lu dul yàlla kon dara nekku fi lu dul Cheikh Ibrahima Fall babil muridina daana wax ne gémmiñ gu nekk la tax yàlla xar ko mooy laa ilaha illallah man day sama gémmiñ daa mànd ci laa ilaha illallah ba sama gémmiñ sax itte ja mooy sëñ Bamba fan laay xëy suba ak lan mooy sama liggéey moo tax ba ma yàlla gërëmee sëñ Bamba gërëm ma yónnent ba gërëm ma booba laa ub lambi lislaam kenn du gis sama adversaire ci kaw suuf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñoo ngi leen di tuubal nag bu baax a baax tey jéggalu kàddu yi bu wér-wér nag di santaat sëriñ bi bu baax di ko ñaanal suñ borom gën koo dëgëral ak mbooleem rakkam yëpp sëñ Mortala Fall sëñ Maam Maxtaar ak mboolem ñi fi nekk yëpp Seydina Ousmane sëñ Habib Fall di siyaare mboolem télévision yi fi nekk yëpp Asmal Khadim Caari Mbawor TV mboolem télé yëpp rek bàyyiwuñ kenn ñoo ngi jégalu bu baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. kon mën nga jàllale micro bi su ko defee ñu daal di ñëw ci wàllu sikaf yi bu ñu àggee rek incha allah rek tàllal loxo yi sëriñ bi daal di ñaan kon nag ñu daal di tëjee jotaay bi mën ngaa jël micro bi waaw bu ñu àggee rek incha allah. waaw da ngay sikki ci li sëñ Mouhamed wax. waaw ndax jamonoy koor. waaw ci nget gi daa bëri lool. ci ñàkk julleeg ñàkk woon. sëriñ bi nag dafa am lu mu ci mos a wax. ak génn kilifa gu mas a ñëw ci moom. ne ko Mbàkke dafa am ñoo xam ne duñ julli duñ woor. mais ba daal di def ñu ci benn. te moomale leen àjjana bañ defe ne ñoo ko moom. sëriñ bi ne ko bu subaa waxtu sàngam na nga dellu si bu mu daataan ñëw sëriñ bi yónni sëñ Malick Ndiaye ne ko wool ma fere yi ne suba soxla naa leen gannaaw takkusaan bu mu ñëwee sëriñ bi ne ko delloo ca la nga doon laaj démb mu ne teg sëriñ bi ne ko damaa bëggoon li nga doon laaj démb nga dellu ci mu ne ko Mbàkke bu ma xamoon ne ci mbooloo nga ma koy laajee kon du ma la ko wax du ma la ko laaj mu ne ko dama bëgg ñëpp jariñu ci ndax ñi ci mel na yow bari mu ne ko am na ñoo xam ne julli wuñu wóoru
waaye mel mooma leen nañ àjjana bañ defe ne ñoo ko sëriñ bi daal ne ko koo xam ne dafa am gaal ga man ndox man jéeri su ko nee xaw boo ci duggee ne ko béréb sàngam laa jëm ndax bu la fa wàccee wut ak yow mu ne ko axa kay mu ne ko Ibra Fall ngoo foofu jëm mën na la faa wàcce la ca des sa yoon ñëpp maa ngi mooma ak sama borom asalaamaaleykum waaleykum salaam macha allah La ilaha illallah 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 Aliou Fall Badara Fall borom baaxal kenn nga Aliou Fall Badara Fall borom baaxal kenn nga masha Allah barakallahu fiik jërëjëf barakallahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Fall borom baax la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah budul woon ak maam Lamp Fall Cheikh Bamba jaam ñi ñibbee budul woon ak maam Lamp Fall Cheikh Bamba jaam ñi ñibbee macha allah barakallah jërëjëf kon nag jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ak fu ñu mën di nekk rek ci àddina bi rawatina réewum Sénégal moo xam ñu doon ànd ak ñun ci Darou Afé TV muy DA TV wala ñu doon ànd ak ñun ci Benno 28 wala ñu doon ànd ak ñun ci rajo Benno FM 106.0 wala ñu doon ànd ak ñun dem ci Thiari Mbawar TV ba ci Asmaul Husna yaakaar naa noonu la. ñoom ñëpp Asnal Khadim tur woowu nag rëy na xanaa kooku moom mooy imaam yi sur internet yi tur woowu moom suñ bi foofu ñu la rëy dama waa kon ñooñu ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm xam naa dañuy tàllal loxo yi ñaan ñoo ngi sant bu baax a baax nag Serigne Abdou Lahad Lay ñu fàttali leen ne moom moo jiite chaîne bi di DA TV ànd ak soxna Bintu Dia waaye sant nañ Serigne Fallou Ndong Benno 28 sant mboolem technicien ak sunu mbokk yi nga xamante ni ñooy waa Thiari Mbawar te ñu dalal ñu ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen fàttali ni suba ci 20h di ngeen ko mën a amaat en direct ci Benno 28 ak DA TV suba ci 20h dinañ ko waxtaan wi dinañ ko defaat direct ci Benno 28 ak DA TV di ngeen ko ci mën a suivre ku dugg ci internet bi tam incha allah di nga ko ci fekk kon ñun ñëpp ñu maasee tàllal sëriñ bi ñaanal ñu ginnaaw buñ ko santee gërëm ko ñun ñëpp ñu wax amin sëñ bi maa ngi sant bu baax a baax macha allah na ñëpp tàllal sëñ bi ñaan bala ñoo yëkkati jotaay bi su ko defee nag ñu waajal suba ni ko sëñ bi waxee kumti la ñu waajal ko suba bu baax a baax allahumma amin yaqulu abdullahi wa ahmadu xadimu man suma